maanaam an al malik al waaqifi bi maanaam yaxbisul ayna an ay tasarufin tamlikiyin wa yatabarra'u bi riiha liji'atin xayriya tabarru'an laasiman ma'a baqaa'il ayni ala milkil waafiqi muddatan muayyana min az-zaman fala yustaratu fihi at-ta'bida mooy li ñu waxal léegi kon loolu mooy kon ñu gis ne kon loolu mooy waqf kon bu ñu jëlee ñun imaamu Malik mi nga xam ne moom lañ ñu joxloo moom lañ ñu joxañ kon tey yéen ñi nga xam ne yàlla dafa leen a jox alal lan moo tax ñu jublu wan waqfu bi ngeen di def ki yàlla yónni ci nun daa wax ne wax naa ko ci njëlbéen ga nit ki kat lépp lu baax lu muy def bu ruuga rotee fermé nañ kontam ndax moom mi doon def nekkatu fi waaye am na loolu day su dee lu jiitu muy faatu bàyyi na ko fi compte ga day continuer di fonctionner kenn du ko fermé doom ju baax ju mu yar jàngal ko ba mu mel na mu war a mel bàyyi ko gannaaw mu wuutu ko di ko ñaanal yàlla ñaan ya da koy fekk foofee mu nekk yàlla di ko nangu day mel ni ku nekkan ci kaw suuf di ko liggéeyal xam-xam boo fi bàyyi moo xam ay téere yoo taalifan ci xam-xam ngir yàlla bàyyi ko fi nit ñi di ko jariñoo kooku waxtu ku ci ubbi téere yër ko rek jàng ca jariñu ca rek yool ba fa la lay fekk tey téere yi fi nekk waxal naa ni ko keroog am na ci yoo xam ne ay junni at ay téeméeri at bañ ko taalifee ak léegi ku ñëw dugg fi rek boo ubbee loo ca jariñoo yool ba day fekk borom foofa bu dee loo xam ne taalifoo koy waaye yaa ko jënd kaggu la goo xam ne yaa ko jënd ci sëb xaalis bàyyi ko fi mu nekk loo xam ne itam nit ña dañ cay jariñu noonu bi ci des nag mooy sadaxa jaariya nag mooy wax muy lu jiitu ngay génn àdduna dafa am lu baax loo defal kii tey ab teen boo xam ne da nga koo gasal jox ko jullit yi ne du lu may luyee di jaay ndox ma du lu may wecceeku du dara waaye dama ko joxe wala jàkka joo tabaxan wala dispensaire boo xam ne da nga ko tabaxan waaye waxoo ne kat dama koy luyee ministère de la santé wala dama koy luyee jullit yi déedéet da nga koo joxe mu continuer di fonctionner wala kër goo xam ne tey da nga ko fee bàyyi ne moom daal na fi nekkal jullit yi wala ji tumranke wala doxandéem yi yooyu yëpp tey loo ca bàyyi foofa tey day fonctionner loolu moo waral jamono nag laaj loolu soxla ko ndax tey gis nañu ay nit ñu baax ñoo xam ne biñ nekkee ci kaw suuf lu baax lu ne def nañ ko fu ne dugal nañ fa seen alal at mel na mu nekk bu weeru koor jotee bu jamonoy màggal jotee bu jamonoy nawet ñëwee ba jafe-jafe am lu ci nekk ñu di ko def waaye bañ génnee àdduna fa la nekk yëf ya ne kat tit yam ñañ daan dimbale gisatuñ dimbal daara yañ daan dimbale dafa yóbbu ceeb dafa yóbbu xaalis dafa yóbbu sukkër daara jaa ngay continuer de di soxla loola mais moom ma ko daan joxe nekkatu fa yëf ya dagg famille yam daan dimbale way néew ji doole ña nga fa di ko soxla mais amatuñ dimbal ñu digal nag ki yàlla dimbale ba jox ko mu am ba giijal ngir lu baax loole mu doon def génn àdduna bañ a tax mu dakk l'islam conseillé ko ne ko nag seetal ci sa alal loo xam ne da nga koy def waqfu lillaahi bu dee da ngay ko am ay tool yu baree bari kuy liggéey ci wàllu suuf nga am ay tool fu ne nga am fa ay tool yi màngo tool kii lu nekk wala sax da ngaa am alal ju baree bari ba xamatoo sax nooy def nga xare tool bee nga am sax daanaka dangaa dem investir ba xamatoo foo investir rek nga ne naa wut ab tool fee waaye daanaka sax tool ba daanaka la cay jóge sax tax daanaka amalu la woon solo ndax am na lu la ko ëppal solo nga dem bay génn àdduna ne ah tool booba daal def naa ko waqfu lillaahi ña ca nekkan moom nañ continuer di liggéey ñu di leen fay waaye man laa ca daan am man léegi def naa ko waqfu lillaahi
jox naa ko daara sàngam wala jàkka sàngam wala bibliothèque ba ci Touba wala jox naa ko famille sàngam bu ko defee loola day continuer di dox wala yow yaa xam ña nga daan dimbale ci ñoo xam ne xam nga ne boo leen wanee gannaaw la daan bàyyi ko ci yow moom tuuti ñëwati loola moom yaa ko xam nga fexe ba bàyyi fa loo xam ne ndimbal la day continuer loolu moo gën a gàtt loolu nag mu am nag waqfu ci loolu danañ ci dellu siwaat mu am ñaari xeeti waqfu bala ñoo ñëw ci sarti ñuy wax mu am li ñuy tudde waqful ahli yi ak waqfu al-dhurri yi ñaar la ñu dend waaye dañoo xaw a wuute tuuti bu dee waqfu dhurri yi mooy waqfu boo xam ne say descendant direct la muy say doomi bopp loolu mooy li xaw a bari fii ci sunu milieu bi mais malheureusement comme amatul naa si dafa am nuñ koy tuddee ba tur wi réeral na lam doonan waaye mën nañoo ne atteb loola mooy li ngeen dégg ñu naan kër mag moom xam nga kër mag moom waxin wi moo réeral nit ñi ndax waxin wi bokkut ak li am kër mag moom amul li am mooy mag yor kilifteef ki mag daa yor kilifteef gi waaye li nga moom mooy loo sañ a jaay sañ ko maye mais ki mag sañu te jaay sañu te maye waaye comme moo mag nag moo yor kilifteef gi loola lañ ci jublu woon gis nañ njariñ li tàmbali di ñëw mooy mag ñi léeg-léeg bu fekkee dañoo am ay kilifa yi ay kër yu baree bari kon kër gi nga xam ne moom la taalibe yi xam moom la njaboot gi xam moom la ñëpp xam ñu gis ne te buñ ko jaayee adduna tukki ab jàmbur man na faa ñëw def fa laneen soppi ko buñ ko te yooyu jamono gis nañ ni mën naa am buñ ko séddoo maanaa kenn ku nekk la nga cay am ñu rafetlu woon ne nañ ko fi bàyyi mu nekkal fi ñëpp waaye nag la ci nekk jubluwaay bi mooy sa njaboot gu ndaw gi nga xam ne tey xëy na bi ngay génn àdduna ñoom ña nga ca daara ja walla buñ ca nekkutit ñibbisi nañ te jotuñoo samp kër mën la guñ seen bopp dara ñooñu ñëpp ñu ne nañ fa bàyyi kër ga su ko defee ñoom ñëpp ku ci amagut foo nekk man faa nekkandi ba ngay am sa yëfi bopp boo amee sa yëfi bopp génn su ñëpp génn yi kër ga nekk fa kiiraay bu bisu daje jotee famille bi soxlaa daje duñ dem kër ma sàmba duñ dem seen kër baay googee la ñuy dajewaat waxtaane seeni mbir loola lañ ca jubluwoon mu nekk loo xam ne loola la képp ku bokk ci famille bi ba ca sët yaag yépp it ku amut foo dëkk fu ne mu nekk foofa muy kër goog famille bi lañ ko fi bàyyil pour ku amut foo dëkk ak ku jaaxle ci taalibe yi nga xam ne ñoom itam ci àtte famille la ñuy doon ñoom ñëpp man fay nekkandi loolu la woon waaye mu nekk loo xam ne beneen njariñ mën na caa juddoo même ci ñi nekkul ay kilifa nekk sama classe bi ku ci yàlla defal tawfiix loolu lu am njariñ la gis nañ ko léegi fu ñu ko gisee léegi ci kër yooyu nga xam ne noonu lañ ko bàyyi woon xam nga léegi bu dee ci Touba gis nañ coppiku gu am léegi ci kër yooyu léegi am na ñoo xam ne biñ ko fa bàyyee dañoo biñ demee ba jëmmi jamono am ci njaboot ga ñoo xam ne amuñu ay kër wala fañ ko am sori nañ dañoo mujj juboo ci ne nañu teggi jigéen ñi te nun ñiy góor ñi nag maanaa ñu seddoo ko am nañu def loola ñoo ñoom génne nañ loola ca waqfu ba waaye am na ñoo xam ne nag lii sensu waqfu dëgg la ñu def xam ngeen kër yu bari ci kër yi kilifa yi wër marché yi dañ ko jox ay opérateur économique ñu def fi ay magasin mu wër ko
léegi nag njaboot gu góor ga ak gu jigéen ga yépp la cay génne ñu di ko def ci compte bu ñu jekkee ba jëmmi jamono ñu dajaloo kii ko tey tabarfakàlla tey féete na leen foo xam ne buñ ko séddoo woon wala mu kii ko xaalis ba jeex na takk kon ba léegi tey lu am solo la ci waqful ahli yi waqfu zurri yi képp koo xam ne tey da ngaa am ba gi jal et sax nga am genn kër goo xam ne da ngay wax ne buñ ko miraas nañ ko fa bàyyi location ba bu ko defee di mën a dellu ci waa ci njaboot ga ndax tey li ñuy miraas moom ñaare buñ ko miraasee gone yu ndaw ya nga xam ne tey ndeysaan amuñu woon doole ñu ci baree bari dañuy daal di jaay pakk yaag kër yaag yëpp am gis nga ko léeg-léeg nga gis kilifa boo xam ne day gaañu njabootam gu ndaw ñi am nañ fukki pakk ñi am ñaar fukki pakk waaye balaa am daanaka at wala ñetti at dégg nga jëndikati pakk yi song leen ay gone lañ yoraguñu dara boo leen ne sa pakk bi mën naa ci 1 million 2 millions dañuy daal di gaaw jaay ko ba jeex takk ne tucc ndeysaan te amatuñ bàyyi bu leen dimbali amatuñ leneen bu fekkee ne kër gu mel noonu nga fa boo xam ne ay magasin nga ca yoo xam ne wala mu nekk kër goo xam ne ay appartement la yoo xam ne maanaam weer wu dee lu mat 2 wala 3 millions dana ci génne nga xam ne kenn ku ci nekk lu néew weer wu dee mën ngaa mos ñaar fukki junni bu boobaa te loolu luy continuer la loola ba tey lu am solo la ba tey kon waqful ahli yi boobu tey ku am ak njaboot goo ragal sa gannaaw ñu tumuranke et loola tey dañuy recommander nga def ko pour ñu mën cee jariñ waqfu zul yi bu dee waqful ahli yi nag la gën a tax ñu di ko def loolu lu bari la ndax ku yàlla dimbale nga am sutura am teraanga ku nekk boo amee tawféex yi def la yàlla sant ci ñoom ndax xam ngeen ni comme ni ma koy waxee alxuraan li muy rëy dimbaleel sa mbokk amu ci aaye benn bu la naa dimbaleel sa mbokk wax la ko nii dimbaleel sa mbokk déedéet aaye bi ci am mooy sa mbokk li la yàlla jox te xañ ko xamal ne wàlla ma nga ca kon nag bu la yàlla sagalee ba dajale am yëpp yooyu famille bi yow dajale ko ci yow kon nag wa aati dal qurba xaqahu kon kenn ku ci nekk la cay cëram jox ko kon ña yàlla dimbali ci noonu ña ngay def loola seen bokk ya nga xam ne tey seen dund sax waru leen muy seeni doomi ndey seeni doomi baay seeni baay yu ndaw seeni nijaay seeni bàjjen seeni jigéen yay sëy ñooñu ñëpp tey ñi aju ci biir famille bi daal ña ca seen loxo jotu seen gannaaw wala ñu soxla dimbal ñi am teraanga ñëpp dañ leen di dimbale waaye comme waruñoo doon ndimbal la nga leen daan jox ak taxawaay ya nga leen daan taxaw waxtu woo génnee àdduna nag say njaboot bopp ñooy séddoo alal ja kenn ku nekk dem ndimbal la dagg léegi nag bañ ndimbal loolu dagg moo tax it daanañ def lu ñuy tudde waqful ahli muy jël benn immeuble ne def naa ko waqfu ñii bu boobaa rek da nga taayin ñi ko moom ci biir famille bi maanaam da ngay bind wax ne diw ak diw muy ñooñu nga daan dimbale ñoom laa ko defal waqfu ahli yi ba tey jëmm a nga fa jëmmi kii ba waaye bu ñoom ñooy xam dañ cay dëkk wala dañ koy luye weer bu dee ñu séddoo location ba bu dee ab tool it noonu kooku mooy waqful ahli yi mooy fexe ba lu baax la nga doon def ci lenn ci say bokk wala say dëkkandoo wala sax say xarit parce que waqfu moom boo koy def yaa xam comme na nga xamee ne ba ngay dund daal ña nga seqalal lu tax nga di leen jox ay bokk lañ ay dëkkandoo lañ ay wëlëre lañ wala lislaam ba leen boole yaa xam waaye daa nga leen jox ngir li ngeen seq loolee nag boo bëggee mu continuer mooy nga bàyyi fa nag loo xam ne tey day continuer di def la nga daan def loolu moom mooy la mu des nag kon ci li nga xam ne moom la ñuy def waqfu muy jëmmi li ñuy def waqfu leen sart la cee daje mooy loo xam ne yaa ko moom moomeel gu mat sëkk loo bokk ak ay nit te doo loo mën a séddoo ak ñoom loola
borom xam-xam yi wax nañu ne loolu mënoo koo def waqf mooy loo xam ne da nga koo bokk ak nit te mënu leen koo séddoo du luñ mën a séddale kooku mënoo koo def waqf ndax moomeel ga matut allahuma yéen ña ko seq ngeen juboo ci def ko waqf waaye yow la nga ca am képp comme du loo mën a sa wàllu bopp mënoo koo jël boo mënee jël sa wàllu bopp moom kooku nekkatul lu ñëpp bokk kon sa wàllu bopp mën nga ko def waaye loo xam ne tey yaa ngi ñoom yéen a ko bokk te doonul lu ngeen mën a séddoo kon yow la nga ca am nëboo ko kon mënoo koo def waqf kon fokk bu nekk loo xam ne loo moom moomeel gu mat sëkk loolu mooy la ci jiitu fokkit mu nekk loo xam ne lu dagana àlla maanaam lu dagan lu sell lu lew la lu ab jullit war a jariñoo sa baar boo ubbi baar boo xam ne ab jullit la dem ba ubbi woon baaram walla këram goo xam ne kat da koo luye kuy jaay sàngara kër gi la moom waaye da koo luye ko sàngara lay jaay wala mu luye ko koo xam ne kat boîte de nuit la ko def dañ fay fanaanee fecc ka def lu naqar yàlla la ciy jógee nag bari na loolu tabaar fakal la wala mu luye ko koo xam ne day jaay boppam ay jigéen ñuy jaay seen bopp ñoom la ko luye loola lépp tey lu araam la kon la cay bàyyi ko kër googee maanaam mënta nekk waqfu ci kaw mu ne la cay bàyyi koo kat ca location boobee ñay jaay seen bopp wala kay jaay sàngara la mu koy fayee wala kay loola mënta nekk wax déedéet faw tey dafa nekk loo xam ne masdar ba dafa nekk lu war a sell lu baax kon loolu faw kon li ngay def waqfu da nga koy moom waaye dafay nekk loo xam ne lu sell lay doon moom ko moomeel googu yi dafay nekk loo xam ne itam bu ñetteel ba mën na nekk dëgg la sax man xuul waaye du doon loo xam ne li feek nga koy doo ko mën a jariñoo lu dul da nga koo sànk loo xam ne mëne su ko jariñoo lu dul dañ koo sànk maanaam jëmb ja daal du lu mën a jariñoo lu dul da nga koo sànk kooku mënta nekk ni ki xaalis xam nga xaalis moom mi ngi nii tey waaye mënta am njariñ lu dul da nga koo waaw jëmmi xaalis bi lu bari jëmmi xaalis bi mu amul njariñ kañ lay am njariñ mooy bi nga ci jëndee li nga soxla boo ko sànkee kon xam nga jëmmi xaalis ba dem na kon leneen a ñëw kon xaalis kon ci gàttal xaalis kenn mënu koo def wax waaw ndax mënoo koo jariñoo lu dul da nga koo sànk waaye yeneen yi si yëpp manees naa kër manees na koo def waqfu ab tool manees na koo def waqfu ak jur manees na koo def waqfu man ngaa ne jur jii kat maanaam sama fukki xar yii walla sama fukki nag yii def naa ko waqf la cay jóge ci am soow lépp soow ma la cay jóge ci am soow moo xam ne tey dama ko war na jaay lu cay jóge ci soow rek kii na fas wi def naa ko waqf kon ki ma ko def waqf dooley fas wi mën na ko fas wi ak sareet bi def naa ko waqf walla fas wi kooku mën naa ki nga ko def kii mën na kaa jënd ab sareet saa yu xëyee di ci daw dépense moom waaye nag jëmmi fas wi maanaam mayoo ko waaye da nga ko maanaam njariñ la nga ko may mën naa nekk nag wi noonu loolu yooyu yëpp tey mën nga ko lépp loo xam ne njariñ mën na caa jógee te jëmmi jaris fa daal mën na koo def waqf tamit lu dagan kon yooyu jur goo ak jur yooyu ma des na koo def waqf moom itam kon waaye leneen lu mel noonu naka noonu ay man xool ay téere mën nga koo def waqf te téere xam nga lu ñu mën a toxal la tey téere yi nga def fii tey mën nga koo bibliothèque bi mën naa nekk fii mën nga koo toxal yóbbu ko faneen kon yooyu yëpp mën naa nekk waqf waaw loolu la léegi su ko defee kon loolu mooy sart yi ëpp
ci yi nga xam ne moom la imaamu Malik ak sax ñu ëpp ci borom xam-xam yépp indi ci loo xam ne la ca des moom xëy na jàngkat yi ñoo ko ci waaye li nga xam ne daal moom la nit ki war a xam ci al mawquuf loolu la mu des nag kon sarti ki nga xam ne mooy def waqf waaw muy waaqif bi moom it il faut mu nekk koo xam ne moom mu kàllaf lay doon gone gi nga xam ne mësëragut comme ni ki nga xam ne alali boppam sax dañ koo war a jam doon na ci baayam dañ koo war a koo téye dencal ko ba mu mësër parce que buñ ko bàyyee amagul xelum tasaruf ci ma des na koo nax kooku it ci boppam mën naa nekk gone dégg ñu naan kii mais xamut doota moo tax kon gone ki nga xam ne mësëragut nekkut mu kii mënta nekk du def il faut mu nekk mu kàllaf moo xam ne baaleex na il faut mu nekk ku am ànd ak xelam itam koo xam ne tey sa xel taxut mu neex yaa moom alal ji waaye sa xel neexut kooku moom itam xam nga dañ koo téyal alalam kooku moom it du def koo xam ne du nekk waa fokk mu nekk ab jullit ci boppam doon nañ ko fi laaj waaw bu dee ku tub jullit dëgg la alalam ja muy joxe leneen lay tudd bu ko dee joxe te mu nekk lu sell luñ mën a nangu waaye bu dee nag waqfu la moom mbirum lislaam la ngir mu mën koo tudd mooy ki koy joxe nag ab jullit lay doon ci biir gisiinu imam Malik kooku mooy ki nga xam ne mooy li ëpp solo ci ki nga xam ne mooy ki koy joxe mu des nag li ñu doon wax muy al mawquufu alayhi muy ki nga xam ne nag moom lañ ko war a jox kuñ ko war a jox it sorewut ak lee moom it il faut moom it mu nekk ab jullit bu fekkee ay jëmm la allahuma loolu nag dafa am fu sew bu dugg foofu maanaam bu fekkee ne maanaam ay jëmm nga koy jox moom yoo xam ne da nga leen a taayin kon bu boobaa fokk ay jullit la ñuy war a doon maanaam waqfu xiiwalug lislaam la kenn du ko jox ku weddi yàlla ku dul ab jullit kenn du ci bénéficié wu bu dee ay jëmm la sañoo ko jox ku dul ab jullit bu dee ab jiha la itam moom la maanaam ab jiha la ni ki ci ab barab nga koy joxe barab bu ñuy defee lu naqari yàlla sañoo ko faa joxe maanaam barab boo xam ne daal bu ñuy jaamoo yàlla wala ñu defee lu baax lu nit ñi lu amal njariñ nit ñi te du leen lor ci seen diine ak seen wàllu àdduna loola lépp mën nga caa joxe wax foo xam ne dañ koy soppi def ko daaray kaamil ju mel ni ji bâtiment bu joxe nga ne nañ ko def kàggu nañ ko def daaray alquran joxe naa ko nañ ko def ab hôpital nañ ko def ab dispensaire wala poste de santé wala nañ ci jënd ab forage bu nit ñi di naan foofu laa wax ne foofu tey yow ba ngay joxe yow ab jullit nga jox bu dee ci ay jëmm bu dee ci ab barabit ay barabi jullit yu nekk ci loxoy jullit la moom nga jox waaye teewul nag bu dee lu mel ne ab dispensaire la nga joxe ab dispensaire la wala ab forage la kuréetub jullit mën na caa jariñoo loolu ayut ndax jullit am na sañ-sañ wax naa ko keroog laa yanhaakumullahu ani lazina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsituu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitiin humanité moom l'islam maye na la nga xam ne tey lu demee ni ki ab ndox mu ñuy naan ab teen wala barab bu ñuy fajoo yow nga di ab jullit ba noppi nag ubbi ko nag may ko képp koo xam ne ku dib jullit képp koo xam ne kuy doomu aadama nag rek mën na faa ñëw faju boobaa duñ ci sart ne kat bu boobaa ab jullit rek moo fi war a faju déedéet loolu moom bu dee ci ab dispensaire nga ko def jullit yee tax nga def ko ci loxol jullit yi nga ko teg waaye teewut nag bu fekkee ne tey dëkkandoo yoo xam ne du ab jullit ma nga fa te jàmm ak salaam doo mu ngeen seqit tam nag bu ñëwee day am ci aju faju ci comme ni ko yonent bi doon defee ci Madinatul Munawwara kon liñ cay bañ daal ci ki nga xam ne mooy al mawquuf alayhi mooy kañ koy def
muy koo xam ne tey ibtidaa an da ngay xam ne kii du ab jullit wala koo xam ne tey da koy def kii naka noonu liñ doon wax ca kii ba tey moom lañuy waxaat ci kii ki nga xam ne moom nga koy jox it tey da nga koy joxoon tey bu baax am nga sañ-sañu deltu ca gannaaw nit ki da nga koy jox kër gi ne ko defal naa la ko wax léegi moom benn mu dëkk ca kon wala mu luyee ko bu fekkee nag bëgg location bu duun dafa bëgg a tax bi nga ko joxee mu ne kan maa moom bëgg koo jël nag utiliser ko ci leen luyee ko koo xam ne yu mel ni yu bon yee lañ doon def la cay def boo ko yëgee am nga sañ-sañu deltuwaat ca biir wax fu bëgg a defal parce que bi nga ko koy wax ci lu baax la woon la kon nag bu ko dee luyee na ko luyee ñoo xam ne lu baax lañ fay def waaye bu mu ko luyee ñoo xam ne lu araam lañ fay def xaalis ba di deltuwaat ci moom yooyu mooy yi nga xam ne mooy li ëpp solo ci li ñu ci wax ci biir al mawquuf wal mawquuf alayhi kon mu mel ni kon loolu bu leeree rek kon danañu gis ne kon waqfa ngoogu muy loo xam ne nag tey ñu ngi ci invité ak di ci soññi mboolem ñi nga xam ne ñooy ay jullit ndax njariñ lii maanaa bari na lool moo xam waqful ahli bi nga xam ne sa famille la ci ñaari xeet yi ma ko waxee ak waqf bi nga xam ne pour jullit yépp la ndax tey nekk ca yawmal xiyaam ndax wax nañu ne képp koo xam ne fanaan nga ci bàmmeel ñetti guddi lépp loo doon def ci lu baax la ngay njëkk a xemmeem mooy ñu delloo siwaatal la ci àdduna ba nga mën koo yokk bu dee ku doon def lu baax nga bu dee ku ko dutoon def rawatina ca mooy da nga doon géejoo te yàlla boo ma delluwaatan damay fase àdduna complet du ma fa bëgg dara kon nag nekk ci biir bàmmeel doon def lu baax waaye génn nga àdduna bàyyee sa alal say njaboot xamoo luñ cey def waaye yow bàyyi nga fa loo xam ne moom bis benn bu nekk sa compte gi relevé compte yaa ngi ñëw xiiwal yi di ñëw ndax la nga ca bàyyi woon nit ñaa ngi cay dund ña nga cay faj ay soxla bu dee hôpital ña nga cay faju bu dee daara ña nga cay jàng bu dee barab bu mel ni bii nit ñaa ngi cay gëstoo xiiwal yi nu kemtalaayal ña ngi ko bàyyee nuñ ci gën a jariñoo rek xiiwali njariñ la dambay njariñ la di la fekk fa nga nekk ci yawmal xiyaam mën naa am ñoo xam ne sax wax fa ba ñu bàyyi gannaaw la mu leen di indil ci yawmal xiyaam ba ñu nekkee ci kaw suuf sax seeni jëf ci lu baax daaw leen ko indil wala indilu leen lu toll noona kon mu mel ni ñu ngi conseillé ñëpp ku yàlla may dara am lu néew rek bul ko xeeb seetal loo xam ne da nga koy def wax fu bàyyi ko fi mu di la fekk foofee ci yawmal xiyaam ñi ngi conseillé itam ñi nga xam ne tey ndeysaan moo xam ay kilifay diine lañ moo xam kilifay aada ñoom it ñu fonk waqfu zurri yi boobu ndax itam ndeysaan ay ñu baree bari rek ndeysaan ci ay jaboot xam nga waqfu yooyu li ci dekkan cosaan lu baree bari daanañu wax ne kat lii kat maanaam am na ñoo xam ne bu dee ci waaw am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne kat même ci waqful bi nga xam ne ay ak jur la am na ñoo xam ne dañoo xiyaas meññat mi yëmalewuñu ko ci soow ba rek waaye dañoo ne jëmmi nag wa nga fa bàyyi wala fas wa wala gëléem ga wala xarma loola mooy aslu bi nga xam ne moom dafa des waaye la ca juddoo kon njariñ la dañ ko xiyaas ci meññet mi kon nee nañ ba tey loolee cay juddoo muy doom yow yi jur ña ko moom sañ nañ te di jaay di jariñoo mu mel ni kii loolu moo tax sax ñu bare bari ci aw xaaf yooyu nga xam ne ak jur la ñu bari dañ koo gën a doon féetale ci bu njëkk ci jaboot ñi bokk ci famille bi bu dee boo xam ne ahli yi la dañuy wax ne képp ku bokk ci famille bi kat te war a toll ci takk soxna am na foofu lañ ko xaydu am nga ci sañ-sañ nga xam ne waqf bi da nga ne ahli yi la waaye fa ahli yi ban la ahli yi la gët waaye ñan muy
képp koo xam ne bokk nga ci njabootu diw ak diw ak diw ak diw ci sa kër ndey ak sa kër baay te toll ci war a takk soxna nañ ci yëkkati nangam jox la mooy nañ la ca takkal soxna wala nga ne képp ku toll ci jàng ci famille bi te amuloo bursu la sam jàng laaj te mu xaj ci biir waqf bi mën nañ la ko ca defal wala tey muy kër goo xam ne da nga koo am ndakaaru daan ne def naa ko waqf fu kat pour maanaam famille bi képp ku bokk ci membre famille bi te dëkk Touba wala nga dëkk faneen dema dem ba war a def sa baccalauréat war a dem def université te amuloo fa ñoom laa ko fa defal moom dongay daara yi laa ko fa defal yi aju ci sunu famille bii kon muy loo xam ne da nga koy tax loolu lépp tey noo ngi conseillé di ñaan suñu bokki jullit yi ñu xam ne daal waqfu mooy li ëpp solo tey ci li nga xam ne tey moo mën a régler problème yi ñuy dund waaw problème yi ñuy dund ci àdduna loolu mooy li ëpp solo ci loo xam ne lu ko mën a régler su ko defee nag li ñuy mottalee mooy li nga xam ne waqfu ak asaka moo ko boole bu dee waqfu boo xam ne dafa am lu ciy génnee ci astu bi ma fi mujjee maa ngi waxtaan ak Sëñ Moustapha ci ay initiative yoo xam ne ay conseils yoo xam ne yu ñu joxan ay bokk yàlla def ci ndam lool te tajriba la boo xam ne rek dañ ko essayé woon muy dañu amal wëllëre woo xam ne sunu mbokk la di sunu wëllëre mais yàlla jox ko ñaari mag yu mu bokkal bàyyi yu néew doole moom nag yàlla jox ko lu yaatu lool magam yooyu nag muy def waxtu bu génnee asaka at mu jot mu yëkkati ci million jox leen kon xam nga kon la mu yoroon bari na waaye million boobee la muy nuru lu doon balaa waxtu waa agsi ñoom soxla nañ ko bay laaj am ci ñun dañuy jaar ci man sax sa waa ji mu génnee gut kii am ci ñu sax dañuy leb benn bis yuuti ci waxtaan ma conseillé ko ne ko waaw xanaa amul nag ay ndaw yu toll ci liggéey ma xakkay waaye ñaar ña mu am moom da ngay doog a jóge ci daara ji ñoo koy jàppale ca tool ya ma ne ko waaw tool yi njëgam jaar yu digganteema muy soxla asaka kay fexeel ba def ko loo xam ne du ci soxlaati asaka ma ne ko jëlal lii ijtihaad la booy def ma ne ko gëmmal asaka ji xam naa ne muy toll jëlal gëmmal rek jël 3 million wala ñeent wala lam kii ubbi leen ci boutique fekk kooku dafa nekk koo xam ne ay magasin la ay boutique fu nekk jël ay nit di leen ko sarceel mais di ñu yoral ko bu leen fay par weer ma ne ko da ngay mel ni loola nga def jëlal ci asaka ji am yéene ni lii asaka la sama ñaari mag yee laa ko jox mais dama leen koy defal fii bu ko defee da nga superviser leen 3 mois yu ne ñu defee wante ñu dëkk sa biir kër mu daal di ne baax na ma essayé yàlla defal ko ci tawfeex mu def loolu indi ñaari xale ya ñu liggéey bi at bi jeexee yàlla defal leen tawfeex ñu am bénéfice 1,8 million continuer at ba ca topp yëf yi gën a baax ñu dem indi seen rakk ja fa desal rakk ja daal ñëw fekk si kenn ca mag ja ñu daal di ubbi seen bitig ca pegg ba kenn ca ñaar ña yor ko ba ñu doxee ñeenti at rek dañoo tàmbali ñoom di mën a génne asaka ñoom yor seen bàyyi yorin wu rafet defar seen kër bàyyi defar bu baax waa ji ñëwaat ne ma man de damaa am li ma dese mooy am na ñaar ñoo xam ne sama caati bàyyi lañ ay seex lañ dañ doon jàng ñaw suñ doomi ni jaay moo leen doon kii tabaar fa kàll léegi ñoom nee na daal moom noppi nañ xanaa ku leen dimbale rek ma ne ko jëlal ci asaka ji jëndal leen ñaari 217 ak ñaari cornel jox leen kenn ku nekk war ci machine jël sa
apprenti jox ko machine ñu formé atelier tabarakalla léegi ñuy dem a dem ba mujj mu ne ma man de seex bi mu ne ma xam nga sama kër ndey sama kër baay ku mën a lekk asaka amatu ci fi mu ne waaw loolu tëj boobu ma am maneen mbokk ma ko jox moo xam ne moom ci échantillon juróom-ñaari nit la ko def ma ne ko nag yow da ngay def 3 mois yu nekk daal nañu def inventaire muy def loolu bu 3 mois yi bu fekkee ne avancé wut waaye rëccu maanaam rësut daal ba def ko ñetti yoon ci at mi ba muy juróom-ñeenti weer day continuer su fekkee nag 3 mois yu njëkk yi daa wàcc yi ci topp mu wàcc dañuy récupérer xaalis bi bloqué ko mais su fekkee wàcc noonu yàlla def sutura at mu njëkk ma kenn na ca réussir te kooka dafay koo xam ne tey dafa at mi bac amul orientation amul motivation bàyyi bi forcé ko ne ko demal ca léegi nga xam ne amul motivation kooku mooy jàllu mais diñ ko bloqué xaalis bi ba léegi mais juróom ña ca des moom am na ci koo xam ne war a suugi la ne moom mi ngi ci ñetti magasin gannaaw bu mu joxee asaka ba noppi sax ci at yi da cey boole saa yu joxee dana yëkkati ab lim bu mu ne nañ ko dugal ci keesu action sociale gi pour dimbale ñeneen tey ñoom ñoo ñëpp tabarfakàlla léegi tey ñoo yor seen kii mu am ñeneen ñoo xam ne dama leen a conseiller ñoo xam ne tey ñu daan yoral dépense ñu laaj seen doom mu ne moom oto moom daal mbirum oto moom commerce moom oto ko ma ne nañ ko d'accord nañ ko jël ñu jël ko inscrire ko ci auto école di ko fayal mu jàng ba am permis yooyu ñu jëndal ko ab taxi bu bees teg ci asaka yi ne ko nag yoral sa baay bis bu nekk daal fexeel ba sa baay moom nag nu ko joxal 4 téeméer li ci des rek su sa taxi génnee ma nga noonu muy dem muy loo xam ne tey ñiy génnee ñii kii asaka loolu dafa nekk asaka génne nit ki ci ak ndóol la waaye ay 2 téeméer 3 téeméer dégg nga ak junni ak 2 junni dëgg la lu ñu tàmm la maslaa waaye nag nañuy fexe ba au moins ci ñi am alal di génne lu takku buñ mënta bàyyi loola it ndax ba tey am na ñu toll ak loola soxla ko nañuy fexe ba au moins at mu jot ñu génn kenn ci ndóol xam nga loolu asaka ji moom bu dee 10 millions nga am war ngaa mën a am juróom-ñaari millions yi def ko noonu waaye fexeel ba 3 millions yi moom nga seet koo xam ne gone la goo xam ne ci famille bu soxla asaka la boo daan dimbali la te kii ku ko taxaw mu dem nga investiral ko ci fenn taxaw ko diir bu gàtt mu yoroon la njaboot gi féete la foofu yor ay bokkam kon mu di waxtu bi it li ciy génne ñooñu it bu mënee jëm foofu tey nga xam ne tey dañuy wax ne buñ ko seeree def ko ci compte buñ demee ba mat nangam nañ seet gone yi nga xam ne dañoo toll nañ ko doon wax ci jàng bi dañoo toll ci liggéey ñu fexe ba ñoom it wutal leen ci lu ñuy liggéeyee ñi ci doon jàng ñaw ñu wutal leen ci ay machine ñi ci bëgg kii ñu wutal jënd leen ci oto ñi nga xam ne tey dañoo bëgg ubbi benn boutique ñu defal leen ko ci loolu mooy tax njariñ li gën a mën a feeñ waaye comme nag ci waqf bi moom àgguñ foofu mooy liñ soxlawoo mooy nañ fexe ba nit ñi daal xam lan mooy buñ xamee lan mooy waqf xam loon mooy njariñam ñu inscrire ko seen programme wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Xaadim ci waxtaanu am solo wi ci leeral gu am solo gi it yaakaar naa tomb yi ñu tuddoon ci njëlbeen gi ne dana ko waxtaane yépp ñëw na ci waaye ñëw goo xam ne gu ànd ak leeral gu mat sëkk tàmbalee ko ci waqf ci boppam nga xam ne daa yorum xelam nekkutub jaam am liberté bu baax a baax a baax jël alalam jooju def ko fi sabilillahi ngir ñu mën caa jariñu te it njariñ la nga xam ne mooy bàyyi ko ca alal ja wala loolee ñuy jariñoo du dellu si ci moom da koo def ngir jëmmi yàlla loolu it bu ñu xoolee ci lislaam lu am cëslaay la ci lislaam ndax yàlla santaane na ci alxuraan ba tàyyi
di sant jullit yi ñuy def lu mel noonu ay actes yoo xam ne day jëm ci seen mbokki jullit yi ci wàlluk sarax ak dimbalante ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar xam naa waaw ca Xaybar waaw ca cëslaay la Seydina Omar amoon na suuf waaw maanaam di jëkk ci xam nga dañoo waxam ci dépasse ba cëslaay la moo waralan dellu siwaay dellu si gi ayut ndax waxam nañ cëslaay la ci alxuraan ca bu jëkk ak ci sunna waaye comme nii ko cheikh bi waxee Seydina Umar ibnul Xataab moo jóge ci xareb Xaybar jële ca loo xam ne tabarkalla new na ne yonent bi lu amee solo ni lii ma ci jëlee de mosuma koo jële ci benn xare mosuma ko am sama dund léegi nag ma bëgg nga wax ma def ci nan loo ma ciy digal mu ne ko téyeel digal naa la nga téye ndey ja les garab ya tool ya nga téye jëmmi garab ya waaye la cay bàyyikoo nag nga def ko ci yoonu yàlla waaw mooy nga xabsu li nga xam ne mooy al aslu waaye nga def tasadduq li nga xam ne mooy la cay bàyyikoo mooy ay xalla wala riya loolu kon moo nekk cosaan li nga xam ne kon ci la ñëpp sukkandiku ci kaw ne jëmmi yëf yi moom man nga koo téye moom ko waaye nag la cay bàyyikoo moom nga joxe ko la koy mën nga koo joxe kon comme muy loo xam ne noonu aayaat yeneen yee ci ñëw waxan nañ ko keroog muy aaye laysul bir parce que lan tanaalul birra ak laysul bir lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna kon loolu mooy particularité wax ko diggam ak di ko wóote ak sarax parce que nee naa sarax moom mën ngaa joxe loo xam ne sax xëy na bokkul ci mimmaa tuhibbuuna bokkul ci li nga gën a bëgg loo bëgg la nag lu baax la lu am njariñ la ki nga koy jox waaye bokkul ci sa xëy jib alal waqfu nag moom ci sa xëy jib alal lañ bëgg nga def ko kon moo tax loolu moo ko xaw a wóote bare ci àllaay ay sël biru yi gis nga ko lay sël biru kon biru lu koy mayee du yëfi caaxaan te waatal maa la allahu bi ba catégorie ba jeex jërëjëf sëñ Xaadim kon day mel ne ay ba mu tudd rek doy na sëkk ci cëslaay xissa boobu mu nett li Seydina Omar ca Xaybar fuqahaa yi dañuy wax naan bokk na ci waqf yi njëkk ci lislaam am na ñu naan mooy ñaareelu waqf yi ñu naan mooy waqf bi njëkk ci lislaam ndax Xaybar njëlbeenu ko Madinatu Munawwara la waaw muy lu am solo loo xam ne yonent bi moo ci soññ Seydina Omar ndax Xaybar dafa doonoon suuf soo xam ne dafa nangu woon mbay xeeti tàndarma yi gënoon neex ci Madinatu Munawwara Xaybar lañ ko doon baye kon yaakaar naa lu hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna Seydina Omar moo gënoon a bëgg fuuf jëmmi suuf soosu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ne ko meññeen ma fay bàyyi ko ak njariñ la su la neexee baatu su la neexee bi sax fuqahaa yi ne kon kat waqfu lu ñuy sopp lay doon waaw waaye du nekk loo xam ne lu war lay doon yaakaar naa ñëw na ci détails yi al madahibul arbaa yi ñëw na ci xuus na bu baax a baax ci Abu Hanifa yi nga xam ne xañ na ñoo ci ëpp ay wax yu ci wadd ci fuqahaa yi kasaalika yi xeeti waqf yi tudd na ci lu am solo ba ci njëkk mooy waqf boo xam ne da nga koo jëmale ci aw nit woo xam ne xañ na ci njaboot gi lañ wala ay xarit lañ maanaam daal wasfu nga ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy mën a jariñoo lu mel ne nga tabaxoon sa kër gu baax fii ci Touba def ko kërug màggal wala kërug nàngam wala barabum nàngam nga xam ne li ngay waqfu daal dafa jëmaat ci biir famille bi ci biir mbokk bi loolu xeet la ci xeeti waqf yi am na nag boo xam ne moo gën a yaatu boobu nga xam ne limité woo ñi ciy jariñu jàkka ji ku bëgg a julli mën na fee ñëw julli daara ji ku bëgg a jàng alxuraan mën na fee ñëw jàng hôpital bi ku bëgg a faju rek mën na fee ñëw faju loolu moom moo gën a yaatuwaat yooyu yëpp ci xeeti waqf yi am na ñu ne sax am na ñu dem ba indi ñetteelu xaaj bi ñu tudde ko waqfu mustarak nga xam ne famille bi ñoom sañ nañoo dem waaye amatu naas yi sañ nañ faa dem nga xam ne daa boole day mel ne day boole ñaari waqf yi yëpp ci biir kër gi daal fi nga tabax loo xam ne nii sa biir kër nee nga waa kër gi sañ ngeen cee jariñu waaye it ku bëgg a jariñu it mën nañ cee ñëw jariñu nga xam ne daa boole waqf boo xam ne ci biir famille bi la waaw boobu la ñu tuddee mustarak nga xam dafa boole yooyu yëpp kon loolu lu am solo la yaakaar naa ci jeexal ba it tudd na ci it xaw na cee leeral suruut waqf yi
wala arkaani sax la njëkk a wax mooy arkaani mooy ki nga xam ne mooy waqf ak li muy waqf ak kim koy waqf ak maanaam moo yi nga xam ne wala wax ji nga xam ne moom la utilisé woo bi muy waqf waaw nga xam ne jenn wax yi nëx-nëxal amu ci ay lënt-lënt amu ci wax ji alal ji wala njariñ li da koo waqf saraxewu ko mayewu ko luyewu ko waaye wax ju leer nañ ñi la wax te kanamu kilifa yi ñu seere ko muy waqf loolu la ñu tuddee dafa am solo ci waqf moo tax ñu boole ko ci ponk yi ndax wax ji fi ne mën naa lënt goo xam ne werante mën na ca am bu ëllëgee waaye it xemmeem loo gi nga xam ne xemmeem loo na ko wax ne dafa bokk ci biir li ñuy wax sadaqa jaariya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne maanaam xemmeemoo loon na ci nit ñi xam ne ne nit mën naa ne ci bàmmeel njariñ di ko fa fekk ca loolu li ko koy may mooy sadaqa jaariya kon waqfu dafa bokkaat ci biir sadaqa jaariya ginnaaw ba mu indi aay yi ak cëslaa yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko ci wàllu waqf kon sëriñ Xaadim day mel ne waxtaan wi am na solo ndax li ci ëpp solo ci waxtaan wi mooy xemmeem loo nit ñi ci baatu waqf ndax léegi te jamono da koo soxla te it ñi ko man bari na léegi nag maanaam li gën a am solo ci message bi muy wax leen lan mooy waqf foog nuñ koy defee ak li ci nekk ci li ci yàlla wax ci xeeti njariñ loolu lu am solo la léegi nag détails yi ci desaat nag yooyu xam naa yeneen waxtaan lay laajaat. am na loo xam ne lu ma fàtte ci ñaari waxtaan yépp te moo di am na bàngaas bu mag bu gouvernement bi indi boo xam ne waqf rek muy haute autorité di waqf yàlla dogal na it ay borom yi xam-xam ci wàllu l'islam ak ci finance islamique ñooy ñi nga xam ne maanaam conseil d'administration ba wala comité de surveillance ba ñoo ko jiite sunu mbokk sëriñ Xaadim Lo bu sëriñ Moussa Abdourahmane Lo ca la bokk ci ñi nga xam ne tey ñoo ko ŋànk di xelal ka fa nekk muy sunu mbokk walimata taalibe la taalibe Sëriñ Tuubaa la di ku baax koo xam ne bi muy war a def loola dafa xam ne moom dañ ko dégg ci côté administration waaye mbirum diine la fokk nag ay niti diine yàlla dogal ñañu tànn ñu war a yor loolu sëriñ Xaadim Lo sunu moom ca la bokk nga xam ne ñoom ñooy xool lu ci nekk lu ne ñooy seet ba mu dëppoo ak lislaam waqfu boobee bokk na ca li nga xam ne itte woon na réglé ko muy bàngaas boobu ci loo xam ne li nga junj léegi moo tax sama xel dellu siwaat yi ndax am na tey ay ñoo xam ne tey defar nañ fi ay waqf waaye ba léegi waqf ba kenn mënu koo jariñoo ndax ay coow da caa am ba léegi waqf ba kenn jëriñoo ko ay coow da caa am ay labaj am ci yoo xam ne lii kat bu boolewu ko ci woon boole ca la boole woon lii ba mujj yëf yi yàqu léegi nag loolu mënatut a am léegi wala boog ku bëgg mu bañ a am léegi am nga yoon woo tax muy jihaas boobu léegi tey bu fekkee ne da ngaa def xeetu waqf boo mën a doon da ngay dem toog ak ñoom ñu leeral la yan nga ci bëgg a def am na ay formulaire yooyu remplir léegi soo ko defee noonu ba àggal ba signé ba ñu dugal ko foofa léegi ba illaa yow yi diini kenn koo xam ne tey amati nga sañ-sañe jalgate dara ci loolu amul parce que validé nañ ko bu njëkk nag mën ngaa jaar ci ab notaire waaye bu boobaa keneen mën naa ñëw nangam notaire ba bu génnee yu mel noonu mais léegi nag fee dañ koy dugal ci kii yépp nga xam ne même ñee fa nekk bu ñu fa nekkatu doon document ba ma nga fa kon muy loo xam ne tey ku bëgg a def waqf léegi te nga xam ne da ngaa bëgg ñu sécuriser la waqf bi léegi soo demee ci mbooloo moomee wax leen li nga bëgg a def waqf dañ la wax yoon wi nga xam ne ci ngay jaar ba na nga ko bëggee woon danañ la ko ne taxawale ba dara du la ci naqari sa gannaaw waaw te dana tege ci islam ndax ay bokki jullit ñoo fa ne waaw. jërëjëf noppi na waaw. jërëjëf sëñ Xaadim ci waxtaanu am solo woowu ñu indiloon tey di ñaar fukki fan ak ñeent ci shahru Ramadan ñu santal bu baax sëñ Xaadim si la mi doon modèle waxtaan wi am na fi benn laaj bu fi wàcc rek bu dee kii day laaj ku yor ab tool ñi cay liggéey ñu leen cay fay di des ñu ne dañu ko joxal benn daara ndax ñi cay liggéey sañ ne la ndax wala déet. maanaam ki yor ab tool bu jël tool bi daf ko wax am ñu cay liggéey ñu ne dañ leen ci fay ndax ñi cay liggéey sañ ne la ndax wala déet. ñi ciy liggéey sañ ne leen a dàq wala déet xam nga alquran ci boppam ak l'islam ci wàllu muamala comme
ni ko Cheikh bi waxee léegi foofu daf ci catégorie loolu fa tabarakallah mooy bépp jëflante bu nekk dafa war a am ay charte muy ñiy liggéey ci barab las leen di sañee dàqe ak las leen di bañ a sañee dàqe mi ngi aju ci contrat bañ am maanaam kuy liggéey ku ne am nga ab contrat boo xam ne muy condition yi ngay liggéeyee fokk ñu def ca lay tax la nga xam ne boo ko defee ñu dàq la ak la nga xam ne boo ko deful kenn suñu laa dàq loolu du jàggee ne keneen liggéeyloo mais loi yi tëral wàllu liggéey ñoo ko def te kuy embauché ay nit kenn ku ne ca loola ngay basé wu léegi nag doo mën a wax rek ndax ka ciy liggéey sañ da ko dàq wala il faut ñu xam ba xam ci yenn condition lañ koy dàqe est-ce que loola par rapport ak contrat ba mu signé woon bu fekkee moom dafa dañu leer ci suñu bopp ñu ne nii lañ ko jëlee woon lii la waxante woon ak moom loolee nga xam ne moom la jëleen engagement nag maanaa ma ngi ko doon respecté jalgatiw ca dara lu war a tax ñu dàq ko kon bu boobaa bu defut lu juyoo ak loola kenn sañu koo dàq. day mel ni sax gisul manfaa la wax. waaw bu ñu fayee ba la des. waaw moom la des la wax. waaw la des la wax xam nga moom waxul ci moom ci li ma déggee laaj moom ña ca doon liggéey lay wax ne ndax moom. sañ nañ leen a dàq wala sañ ñu leen a dàq. du loolu la ma ne kon nag ña fay liggéey moom nga xam ne maanaam dañuy liggéey ci gisul man fa boobee mu def wax dafa xam ne ca la ñuy liggéey xam nga gisul man fa ba mu def wax ak ba mu defut wax fu lépp ñiy liggéey moom benn contrat moo leen lii ak liggéeykat bi waaw contrat boobu nag maanaam ca la ñuy danañ ca def lépp clause yi ci boppam li ñuy dàqee nit ki ak li ñu ko sëñte dàqee ak loo xam ne bu dee dafa am muy waaje dem ba tool ba tey par exemple tey mu jaay ko wala tey mu fay wala mu am leneen lu ci am loolu lépp tey contrat yi da koy prévoir est-ce que da leen di dédommager wala yooyu lépp la maanaam lu waay prévoir tam waaw lu ci génn loolu daal bu fekkee defut loo xam ne daal juyoo na ak contrat ba sañee su ko daal. jërëjëf suñu Xaadim ci tontu bu am solo boobu xam naa dañuy sant bu baax di la gërëm rek xam naa laaj boobu moo fa jotoon a wàcc. baax na ñu jox sëñ Moustapha bu ko defee mu tontu ci laaj yi fàccoon démb. waaw macha allah. jërëjëf. nga doon eggale. waaw dama doon àggale kii bi mbokk mi day. jërëjëf. suñu saa ñëw ni sëñ man daal waaw toogal ni suñ toog nii yaa ngi nii waaw waaye amoo ay masque waaw parce que fii baaxul ci dëkk jërëjëf xam naa dañuy ñëw ci laaj yi wàcc démb rek incha allah mbokk mi day laaj mu ne jaxasoog sa soxna ci bëccëgu weeru koor ndax da yàq koor. ne yàq koor kay moom xanaa wax dëgg yàlla xanaa daa bëgg laaj rek waaye moom loolu koy boy na ay noppam xanaa day yàq koor te bu fekkee moo ko tey day kafaara moom kafaara da koy war te kooram yàqu na te du tax mu dog ci la des ci bëccëg bi kooram yi yàqu na am na ci bàkkaar bu wér a wér boo xam ne diggante moom boroomam lay doon waaw allahu alam jërëjëf si tontu bu am solo boobu kii day laaj mu ne dafa yeewu fekk ñu julli suba bu pare ndax day fay ñaar ak ay fajar wala day bàyyi ba mu naan. fekk jant bi fenkul rek bu jant bi fenkul mën naa julli fajar fekk jant bi fenkul mën naa julli ñaar ak ay fajar bu noppee julli suba bu jant bi fenkee nag mën na jiital julli suba gi fekk ba jant bi di yéeg moo mën naa fay fajar rek daanaka la ñuy fay ci xeeti naafila yooyu allahu alam jërëjëf ci tontu bu am solo boobu mu ne kii dafa nekk bitim réew
mu ne jamono weeru koor yi ñoom dañuy dajal asaka ji comme man tey lañ ko commencé muy laaj ne ñoom dañoo ñëw di ko laaj mu ne ndax mën na koo joxe tey wala day bàyyi ba waxtu yu mu joxe ko. asaka wala murum koor. mburum koor. waaw fekkee murum koor la murum koor moom teel koo joxe wàññiwul dara teel koo joxe moo gën yeex koo joxe ndax miskin mi rek la ñuy bañ bis bi jot muy tàllal loxoom di wër di yalwaan waaw bu fekkee da daan sonn ci lu jiitu bis bi di wër kër gu ne mu dem fa di yalwaan ak sàkku ndimbal ñu ne nag bis boobu moom nañ ko noppal waaw nañ ko noppal ba du dem fenn di fa yalwaan wala mu dem fenn di fa sàkku ji ndimbal ñaareel ba itam man maa ngi bokk ci ñi wax ne nañu ko jox ci wàllu xaalis bu mënee am ndax ñu bari dañuy fab dugub mbaa ceeb dem joxe ko kooku day xëy di ko jaay day dajeeg ay gaay yoo xam ne le prix ba doon jar duñ ko jëndee lam ca doon war a am ba war koo mën a toggal ak njabootam loolu it daanaka du ca xaj kon jox ko ci xaalis te teel ko jox mooy li nga xam ne moo gën. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu mu ne kii day laaj mu ne dafa nekk bitim réew ci benn société dafa liggéey mu ne ci njeexintalu at mi dañ koy jox lu toll ak salaire am ndax muy laaj ba xam loolu asaka war na jëm déet. ah waaw moom asakay salaire moom amul donte am na bu tey doon yoo xam ne ñu ngi koy jéem a indi waaye fuqaaw yi moom andiwuñ ko salaire moom sart yi tax yi daje ci asaka ba mu war a génn muy at mu mat sëkk am nisaab bu mat sëkk dajewul ci salaire moom weeru dee la waaw kon donte bari na it moom fuqaaw yi waxuñ ne asaka da ciy génn kon moom mën na caa saraxe mën na caa joxe ay bokkam waaye asaka waru ci. dafa wax ne comme bokkut ak li nga koy fay maanaam li nga ko jox loolu bu at mi jeexee dañ ko koy jox. kooku mooy bonus rek mooy bonus yi ñuy maye rek. surtout yi loolu kay lu ñu la jox la rek yaa ko moom. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu am satu ñang day laaj mu nekk Amérique mu ne day laaj lan moo wutale intérêt yi banque yi dagan ak yi araam. intérêt banque bu dagan daaw intérêt banque bu dagan moom amul riba rek moo am ak bénéfice l'islam moom yaar yooyu la xam riba ak bénéfice lii da ngay def commerce ba am ci bénéfice loo ci am ci bénéfice dagan na waaw loo ci am ci bénéfice lu mu bari bari te nga jaar ko ci yoon dagan na riba nag mooy li nga xam ne mooy li banque yi di jëflante nga xam ne boo fa tegee sa xaalis denc ko fa ñu tegal la ca dara walla yow boo fa lebee dara ñu teg ca dara loolu mooy riba kon loolu moom mënut a dagan ci fenn moom riba moom dëgganul wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba moom mënut a dagan donte nag miin nañ ko tàmm nañ ko mu ngi dox ci réew mi yàlla dogal na nag léegi nee nañu ñi ngi jéem a am ay banque islamique donte am dañ koy jéem waaye ci maanaam dëgërul boo demee ba ci biir it daanaka muamala bañ cay def boo demee ba xam ko ba dëgg man am naa ci xarit may jaxasoo ak ñoom ñi ay directeur u banque lañu ñu ngi dugg ci finance islamique di dugg ci wàllu yooyu yëpp ñu ngi ciy wax waaye bu ci fiable bu wóor boo xam ne mi ngi doxal banque bi ci loo xam ne du am benn riba lu jafe la jafe jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu dañ ñëw ci laaj bi rek mu ne lan moo wutale wërsëg ak alal. ar rizqu wal maal bokkuñu de ak ñoo jege te sore rizq al maal mooy li nga moom mooy alal ji nga xam ne yaa ko moom bâtiment bi yaa ko moom oto bi yaa ko moom compte bale ci banque ba yaa ko moom loolu mooy al maal ar rizq nag mooy li nga jariñoo yow li nga ci jariñoo loolu mooy ar rizq waaye li ci des moom alal la joo xam ne mën naa dugg ci yeneen loxo yu dul yow mën ngaa faatu ñu doon ko alal ji mën nañ koo nangu lu ne mën na caa xew loolu mooy almaal kon maal ak risque bokkut maal mooy li nga moom di alal ji waaye risque mooy li nga ciy jëriñoo. jërëjëf xam naa dañuy bàyyi nga déglu audio bu wàcc ci WhatsApp bi ku ne sëñ Sodu
maa ngi leen di siyaar bu baax dama doon laajte ndax nit bu nekkee ak soxnaam ndax góor bu nekkee ak soxnaam ñu bokk ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo ni ki mel ne njàmpe wala serviette ndax loolu aay na wala aayul ñaareelu laaj bi mooy ndax même serviette boobu même njàmpe boobu bu ko seen doom jëlee di ko jariñoo ndax tamit lu ci di ci diine wax daal ndax aay na wala aayul baax na jërë ngeen jëf maa ngi siyaar bu baax. asalaam. waaw ñaari way dencante seeni yére seeni bagage seen yañ bokk munuñ koo ñàkk bokk ndax ñoom jaxasoo nañ jaxasoo goo xam ne teqale seen lañ moom lu jafe la waaw sarbet ba ñuy jëfandikoo walla njàmpe ga ñuy jëfandikoo loola dara nekku ci nañ fexe rek ba bu mu am sobe maanaam nañ fexe ba sobe bañ caa am bu sobe amul rek mën nañ caa bokk ñoom ñëpp mën nañ ko bokk waaye dara nekku ci wallahu alam am na beneen wàllu koor gi. nañuy joxe réew yi bàyyi ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. dafa am lu ma doon bëgg a laajte rek lu jëm ci wàllu koor gi man dama umee woon koor Sénégal maa ko waa Touba ñoo warandoo woon foofu Sénégal tey nag yàlla def ma daal di tukki man maa ngi fii bitim réew te fi ma nekk ci bitim réew ñii ñoo ñu njëkk a woor léegi ma doon laaj ñoom bu fekkee njëkk nañoo wari waa Sénégal waa Touba waa Sénégal ñoom nu may def ndax damay ànd ak ñoom wala damay xaar waa Touba baax na jërë ngeen jëf. fi nga nekk di fi wooree man ngaa waree ndoog ñoom bu fekkee amuloo fanweeri fan yu mat sëkk bu fekkee amagoo fanweeri fan yu mat sëkk man ngaa waree ndoog fa nga dëkk ba nga nekk man ngaa waree ndoog ak ñoom wallahu alam ah ah heure bi des na kon jërëjëf jëf yéen ñu doon bàyyi xel waxtaan wi dañuy continuer durus bi ci Masaalikul Jinaan kon mën ngeen woy di ko topp fi ngeen ko baaxoo toppee